asalaamaaleykum wa rahmatullah yéen mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñoo ngi leen siyaar di dellu siwaat ak yéen ci seen naafilay weeru koor kon tey mooy guddig juróom-benneel gi ci weer wi guddig juróom-benneel gi nag dañoo wax ne ku ci julli ñaari rakka kon benn sëlmal rek lay doon nga doog a safa wiitar ngay julli benn rakka julli boo jullee ñaari rakka yi sëlmal kon ñaari rakka rek laa bëgg a wax rakka bu ci ne nga jàng ci fatiha benn yoon ak qul huwallahu fukki yoon ak ñaar kon benn sëlmal rek la ñaari rakka la rakka bu ci nekk fatiha benn yoon ak qul huwallahu fukki yoon ak ñaar nga doog a safa wiitar loolu nee nañ ko def mel na ne ku julli ca maqaama Ibrahima junni rakka maqaama Ibrahima place la bu nekk ca Makka boo xam ne bu sell la boo xam ne ku fa julli la yàlla dafay suñu borom rek ko xam mel nga ne it ku julli ca jàkkay Makka junni rakka te foofa rakka bu ci nekk mel na ne junni rakka lay wecc ci feneen da nga mel ne itam ku saraxe junni dërëm da nga mel ne itam koo xam ne leele na junni nit ñu xiif maanaam junni nit ñu xiif mu leel leen aw ñam ñu lekk ba suur ku def loolu itam nee nañ bu ñaanee yàlla dana ko nangu mel na ne it ku jox ndogu xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yëpp maanaam xeetu yonent bi yëpp woor ba ngoon nga fàggu leen ndogu yi nee na itam mel nga ne ku def loolu ku julli ñaari rakkaay yi rek te bu faatoo it ñu boole ko ci ñi dee ci jihaat maanaam danañ ko limaale ci ñi nga xam ne ay martyr lañ te des na ko musal ci mettitu dee te bàmmeelam it des na ko defal mu bokk ci dëri àjjana yi maanaam ci sardin àjjana yi ba tey ku def loolu waaw kon danañ ko defal bàmmeelam mu bokk ci dëri àjjana yi te bu dekkee dana ànd ak leer gu rëy gu mel ne jant bi te dana di xeeñ gët maanaam laj koloñ parfum boo xam ne bu neex a neex te dana tàbbi àjjana te des ko isaab te ca mboolam yonent yi itam lañ koy boole kuréel ba nga xam ne ca la yonent yi toog ca lañ koy boole bu ëllëgee ca yowmal xam bis penc ba kon loolu lu rëy la yàlla ñu ci yàlla dimbali seen mbokk Sëriñ Bàlla Loo moo leen ko doon jottali di sàkku ci yéen ñaan asalaamaaleykum wa rahmatullah